xissa bii may mujjee ñu bàyyi ci xel bu baax muy xissa yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ndax waare wu rëy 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 daf cee nekk. yonent yàlla Ibrahim doonoon yonent boo xam ne bu mënoon a wéetal suñu borom tabaraka wa taala bu déggaloon yàlla ba yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko toppal yoonu sa baay Ibrahim ndax moom de ku mënoon a wéetal yàlla la jaamu ko yàlla la woon daawut bokkaale yàlla mukk loolu yàllaa ko ko seedeel. lu ko may loolu yépp li ko may mooy dafa am benn bés mu tëdd di nelaw moom yonent yàlla Ibrahim mu daal di gént ci biir nelaw mu gént sunu borom ni ko sa doom ji rey ko te kii dafa dund lu yàgg ba doon mag. xam ngeen nit ki lu muy gën a jëm mag di gën a bëgg doom nit ki lu atam di gën a bari muy gën a bëgg njaboot muy gën a bëgg doom moo tax olof naan maam sëtama ko gën a lu mu am lu tax daa dem ba mage gis doomam am doom da koy gën a bëgg. Ibrahima alayhi salaatu wassalaam bi mu doonee mag lool ci la ko suñu borom doo ko may doom ndax yàgg naa am soxna mais amut woon doom muy ñaan yàlla fu mu toll yàlla may ma doom bëgg naa doom yàlla tee ko fa rek tee ko fa ba mu magee mu may ko doom ji nag doon ku baax rafet lool yàlla ko wax yàlla mu ni wa basharnaahu bi gulaamin xaliim yàlla mu ni ñu may ko doom joo xam ni ju lewet la ju baax lool. doom ji nekk ak Ibrahima di ko gën a bëgg doom ji di gën a bëgg baayam ñuy dem di dem ba jamono mu gént ci nelaw yàlla ni ko rayal sa doom ji lu jafe. bi mu xëyee suba teel mu ni gént gi ma gént daal du gént suñu borom moom ma ko bëgg a wax rek du gént ndigal la gu ma sama borom bëgg a digal. léegi nag ñu bàyyi ci xel mbokk yi mooy képp koo xam ne jullit nga suñu borom digal la ab digal nga taxaw lànk ni duma ko def muy lu wér ci téerab yàlla bi ak xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam kii moom gént dong ni gént gi suñu borom moo ma ko bëgg a digal rek dama koy def. kon ku ci nekk war na bàyyi xel loolu sa diggante ak Ibrahima nga xool ci loolu ki ñu digal ci téere bi muy lu wér mu lànk ki ñu digal ci xadiisu yonent bi mu lànk ak ki ñu digal ci ay nelaw mu jóg ne faw dama koy def ndax yàlla ma ko digal. ñu def comparaison bi ñun ñëpp ñoo ci yem. mu xëy def lan dem ci doomam Ismaïl doomam la mu ne ko yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni adbahuka fanzur maada tara yow sama doom man day gént naa ci ay nelaw ñu ni ma naa la rendi léegi nag loo ci xalaat loolu jëfi baay ji la doom ji nag ñu dikk ñun ndaw ñi nga xam ne ay jeunes lañ nañu déglu li Ismaïla tontu baay ji. Ismaïla bi ko baay ji waxee loolu rek automatiquement xam na ni du ay gént sun borom a ko digal moom it kon doom juñ yarangoo doom juñ tënk ci topp yàlla ngoo doom juñ xamal ki yàlla mooy kan automatiquement xam na ni yàlla ko digal muy lu metti lool mbir mi war a dal ci kawam doonut ndigal boo xam ne dafa metti de mais ndigal gu mi dee la rendi xoolal ki ñu wax ni ko wooral mu xëy lànk ni du ma woor te pourtant bu lekkee suba ngoon bu lekkaat bu naanul ci bëccëg ngoon mu naan kiñ na ko bul njaaloog jigéen mën na takk soxna dem mën na takk soxna am li mu bëgg kiñ na ko bul sàcc alal mën na dem ñaan ñu may ko mais day lànk mais kii nag ñu digal ko loo xam ne day dee après est-ce que dégg ngeen wax bi bu baax ñun jeunes yi nañ déglu loolu day dee après ndigal gi day dee mu ne ko yaa abati ifal ma tu'mar bàyyi li ñu la digal def ko. moom Ismaïla xam na ne day dee mënu ko dékku mu metti lool mënu ko dékku tànk yàlla dimbaliwu ko mu delloo boppam ci yàlla ni ko sa tajiduni insha allahu min as-sabirin bu soobee sun borom ak ndimbalam danaa muñ ba ndigal gi jeex tàkk. est-ce que dégg ngeen wax bi insha allah dellu na ci sun borom xamal ni ko yàlla li metti na lool mais yaa ma ciy dimbale nag mu ne ko insha allahu danaa ko muñ. bismillah léegi nag bàyyi jeeg doom ji waxtaan nañ ba juboo nañ ci kàddu war na koo rendi
Ismaila wax baay ji ne ko baay ushdud ribaati li yaskuna jasadi kama sakana qalbi waqfud thiyaabaka an dami fa taxdana ummi li ru'yatihi. nee na ko baay dama bëgg boo may rendi nga takk samay cër ba mu dëgër këj ba du ma mën a yëngatu. dama bëgg samay cër dal comme ni sama xol dalee. tayit sa yére na nga moytu ba bu mu taq ci sama deret ji ndax damay ragal sama yaay am njàqare bu gisee deret ji taq sa yére yi. waqriha minni assalaam te boo delloo ca sama yaay ne ko sa doom Ismaila nuyu na la. dégg ngeen wax bi Ibrahima ni ko ni'mal awnu yaa bunayya ay doom jërëjëf doom baax nga dimbali nga sa baay doom. ndax ndigal la gu jógee ci yàlla ndigal gi ki mu ko war a defal sa bañoon lu mu ci mën. Ismaila jeune la am na doole léegi su ne ko woon maa bañ dama fi rendee lu muy def munu ci dara mais wax na ko li yëpp mu ne ko ay doom jërëjëf doom dimbali nga ma. kon doom yi ñun doom yi nañuy dimbali suñuy baay yi ci ñuy mën a topp suñu borom tabaraka wa taala. gis nga yowmal qiyaam way jur yu baree bari suñu borom bu leen poñee ni leen taxaw leen parce que seeni doom a tax mu poñe leen. kon doom yi nañ dimbale suñuy baay waaye aussi baay yi nañuy yar doom yi bu baax ba bu ëllëgee luñ soxla ci ñoom am ko. léegoo-léeg baay taxaw ni ko doom defal nangam mu ni ko maa lànk ñu xas gone gi lool fekk na bàyyi moo ko yarut ci yarub lislaam fekk na bàyyi moo ko sàgganee. moo tax suñu borom mu ni ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara wa quuduha annaasu wal xijaara. yéen ñi gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp sawara mooy jaamu leen yàlla tënku ci lim bëgg te ngeen fexe ba seen leen njaboot buñ dugg sawara mooy lan tënk leen ci li yàlla bëgg teg leen ci li yàlla bëgg. ndax sawara metti na ay nit a koy xam ba Ismaila wax loolu. léegi nag yàlla continue nattu bi léegi nag yàlla ne ko acca bismillah. Ismaila tëdd na takk nañ loxo yi ak tànk yeeg lépp ba cër yi yëngatuwut xel mi dal na bàyyi ji jël paaka bi tàmbali dagg. comme yàlla nattuwul doomu aadama yi pour rey leen da leen a nattu ngir am lu mu bëgg a xam yàlla am lu mu def ci diggante baat bee paaka bi ba paaka bi mënut a dagg baat bi. Ismaila Ibrahima bomb dara daggut mu jëlaat mu ne xanaa paaka bi ñëwut mu daasaat. kon xam ngeen kooku bëgg naa jëfe ndigal gi mbokk yi. mu daasaat ñëw dawal paaka bi daggut. doom ji ne ko bàyyi da nga koy ñëwal bu baax ba nga xam ne boo bombee benn yoon rek mu dagg ba yow ci sa bopp doo tiit bay bàyyi ndigal gi ñëwal ko. Ibrahima ñëwal suñu borom doog a ne ko Jibril dawal kee daal dëggu na kee def na li ma bëggoon kee maintenir na nattu bi ba atteindre na objectif am dawal yóbbul ko xar mi ne ko mu rey ko. wa fadaynaahu bi dibhin azim yàlla mu ni ma yónnee ko xar mu mag ni ko rendi ko mu remplacer doom ji. boo rendee nga togg lekk yaag sa njaboot ngeen tàmbali bëgg gërëm naa leen. loolu mooy nattu mbokki jullit yi noonu la ñuy dégg ko ab nattu lu mu metti nañ ko jëfee ndax dund gi yàggut léegi ñu jóge fi moom ndax li ñu passé moom jeex na li ñu wees jeex na takk ñu bari li leen des a bari wut. kenn xamul ndax suba dana xew wala déedéet kenn xamul dina dundaat ñaari fan ñetti fan at wala ñaari at kenn xamu ko. kon nañ jaamu suñu borom tabaraka wa taala nekk ci ay ndigalam ak lim bëgg ba keroog ñuy dajeek moom.